association Ànd Taxawu ñu wéradi ak fan nga ko déggee ak nan nga def ba tàpp ci nga nekk jigéen bi njëkk a bokk ci Ànd Taxawu ñu wéradi. waaw bisimilah ziar naa leen ñëpp. waaw association moom nu ma si adhéré yomb na parce que dafa am sama benn xarit un jour mu dugaloon lii bi WhatsApp léegi ma daal di koy gis Modou ma daal ne ko Modou lii moom c'est très intéressant léegi lii nu may def ba bokk si après si la ma jox sa numéro après si laa ko jël ñu contacté man ak yow mu nekk affaire bu nice après si nga ma expliqué daal na ma nii ngay def boo bëggee bokk ñu def réunion bi je pense que benn école primaire bi nekk Pikine après ñu ñëwoon foofu noonu ñu def réunion beeg yooyu noonu yëpp après ñu wax carte yi nii nañ koy jaay ak yooyu si nga ma jox carte yi aussi tamit ma demaat Mbour ma dugg si kër yi aussi tamit di leen expliquer affaire yi nu muy demee ñoom tamit ñu ànd seeg man jënd si carte yeeg yooyu daal noonu laa def ba bokk si. fi nga ci bokkee première descente ngay ñëw ci góor ñoo xamante ni mosoo leen a xam mosoo leen a gis nga dégg ñuy taxaw ay malade mental nga ni tey da ngay àndandoo ak ñoom ci liggéey bi te pourtant bi ngay ñëw da ngaa amoon jëkkër fan nga ko dundee woon ba ñëw première descente fële ca police jaar. waaw méttiwul daal méttiwul parce que aussi tamit sama borom kër ku am compréhension la ba ma ko expliqué aussi tamit moom tamit da see ànd ak man wala dara ma xam ne liggéey yàlla la rek mooy loolu. si la déplacé wu jugee Mbour ñëw fekk leen poste police Thiaroye bi foofu nañ ko njëkk a defee waaw ma ñëw ànd ak yéen gis yërmande ngeen am si malade mental yeeg yooyu waaw mu nekk loo xam ne daal amour la aussi tamit parce que dimbali ñoo xam ne tamit seen xel nekkul ak ñoom tamit yàlla rek nga si am noonu daal laa ko liggéey. tey bépp jigéen bu bokk ci association Ànd Taxawu ñu wéradi yow lay roy parce que yow yaay premier membre bu jigéen bu njëkk a bokk ci association bi ñu gisoon la ngay taxawaay bu am solo lan moo tax taxawaay boobu mel ni lu xaw a wàññeeku lan. non wàññeeku sax noonu si gis-gisu nit ñi parce que gisatuñ ma sama présence lu bëri mais du coordonné dama bàyyi wala dara mais parfois di nga am fooy toll foo xam ne. jot bi moo la dul may ngay mën di parce que boo nekkee ci kër famille aussi tamit di sëy du tout le temps ngay mën a am disponibilité bi di génn waaw loolu côté boobu la mais terewul yàlla xam na ne sama xol sama xel des fois heure bu ñu def descente damay yëg loo xam ne peut-être dama naan est-ce que ñi nekk sax ci biir terrain bi ñoom yëg nañ ko te pourtant man teew ma wala dara waaw. ñu gisoon ni Mbour Adama Awa Dramé tàmbali woon na fa def liggéey bu am solo ndaw ñi bëggoon liggéey bi nga xëttal leen ci ba ñu bëgg ko léegi loolu nan la demee dafa taxaw wala ñu ngi ko di dem wala yéen a ngi def distribution repas yi en tant que nan ngeen di améliorer liggéey bi Mbour parce que Mbour la fa nekk ci ay malade mental bëri na ñu bëri bokk nañ ci association bi nekk Mbour te xamaguñu la nan nga mën a def tey pour Mbour lépp dellu si waat ci solo. non Mbour moom ñoo ngi def ay descente naam sanguñu malade mental yi mais ñoo ngi def ay distribution de repas ak yooyu de temps en temps dañuy dugg ci kër yi cotiser ba ci ñun ñi ñu cotiser ku nekk génn ñu togg repas yi daal di génn dem distribuer ko quelques malades mentales daal di ñëw am nañ ay quelques yére aussi tamit bu ñu demee dañuy yëkkati ci yére yi daal di leen jox bien vrai que nag am na ñoo xam ne tey bokk nañ ci assos bi ñoo ngi Mbour mais minanteeguñ à 100% xanaa loolu rek ñu jéem a xool communiqué bi ñuy def benn comme genre descente ñëpp ñëw. ñu def comme genre lii daal ñu représenté association foofu Mbour. ndax instant bi Awa Dramé mi ngi xaaraat association Ànd Taxawu ñu wéradi Mbour. waaw loolu moom comme d'habitude loolu moom ñun moom bu ñu sañoon association tout le temps day ñëw foofu noonu ñuy def ay descente parce que yéen moom heure boo leen ñëwee Mbour ñëpp xam nañ ne waaw assos bi ñëw nañ Mbour daal parce que liggéey bu rafet nañ fay def moom. liggéey bu rafet lañ fay def ban message mooy message bi nga xamante ni moom la Awa Dramé am ñeel. bépp membre bu nekk ci association Ànd Taxawu ñu wéradi parce que tey yow yaay symbole nga ci association Ànd Taxawu ñu wéradi ndax yaay jigéen bi njëkk a bokk ci association bi doon xale doon jàmbaar di jóge ba Mbour di ñëw di ànd ak ñun ci descente yi di joxe say lekk di togg ay beñe di ko indaale ñeel malade mental yi tey ban message nga am tey pour lancer ko bépp membre bu nekk ci association Ànd Taxawu ñu wéradi. waaw message bi mooy ñu topp liggéey bi rek bañ see dellu ginnaaw. te xam ne maanaam bu ñuy def du nit moo ñuy fay wala dara yàlla suñu borom rek moo ñuy fay parce que li Ahmed wax na ko sànq dundu sotteegul moom lu ne xaj na si waaw kon nañ jàppale jaamu yàlla rek si nekk ak ñoom wala dara léegi assos bi ñun ñëpp ñu bokk rek benn ambition xam nga benn vision bañ a xool kii lii la ma def kii lii la ma wax wala dara parce que mbooloo moom bu ci coow amee rek comme li Ahmed wax sànq am na koo xam ne seetu si yàlla peut-être am na leneen lu muy wut nguur lay wut
wala jiite wala dara te loolu indi wuñ fi liggéeyal yàlla rek moo ñu ñor loolu daal laay nekk lu am solo tey ban message ngay lancé ñeel autorité yi nga xam ne ñoo nekk Mbour nekk Sénégal pour mën a appuyer association taxawu ñu tey ban message nga leen lancé. ñu ñëw jàppale ñu rek financièrement matériel tamit aussi tamit surtout centre bii nii ñuy doog a def fii nii ñu ñëw jàppale ñu rek waaw parce que xam ne lii somme moo koy defar ñoom ñëpp ñu ñëw def ci seen doole def ci seen loxo waaw loolu rek laa